mbokk yi topp seen télévision Ila TV xibaar yi ak yeneen si njóobu may ñu tàmbali ak wàllu l'examen bi di defar dañ ko xam ni xale yi xëy nañu ci salle d'examen yi lu toll ci téeméeri junni ak juróom-ñaar fukk ak juróom-ñaar dana ka ñëw ci salle bu léegi depuis 8h di def l'examen parce que nag jigéen yi ci nekk téeméer boo jëllaal juróom fukk ak ñeent ay jigéen lañ di fàttali kat examen boobu ci anam yi mu ndemee cette année nekk na lu xaw a doywaat na école tëj na daan naka depuis mois de mars ci ndigal boo xam ne kii di président de la République moo ko jëloon. tey ñu dem di fukki fan ak ñeent ci weeru septembre dañ ci fàttali demoo kii di El Hadj Abdoul Aziz Sy xale fi général de Tidiane mu génnoon àdduna naka 1997 te yële am ñaar fukki at ak ñett ci biir suuf wante nag mooy ci biir xol yi ba léegi kooku nekkoon na góor boo xam ne wax dëgg yàlla amoon na sopp lool ci réew mi ndax ay kàddam yu rafet ak fépp mu fekk mës a fekk li bëgg tàkk mu fayka loolu nag yal na ko yàlla yërëm te yéex ñu wax ci wàllu jàngoro ji di COVID-19 tey yi nag def nañu juróom-ñetti téeméeri test ak juróom fukk ak ñaar loolu nag bañ ci génnee ñaar fukk ak juróom-benn nekk nañ ci positif maanaam ñoo ñëw yore jàngoro yi te loolu nag ci xayma am na 9 cas contact juróom-ñetti cas contact ak fukki cas ak juróom-ñaar cas communautaire fukki cas ak ñett itam génne na leen ci l'hôpital ndax wér nañ waaye nag fanweeri cas ak ñaar ña nga sowetaas benn fàtt nag gis nemewuñ ko nemeekuwuñ ko ci week-end bi ñëw ci wàllu tàggat yaram kii di suñu gardien bi Edouard Mendy xam nga ni presque signé na fële ca Chelsea ndax kat le visite médical boobu ñu def nangul nañ ko wérgu yaram ba tey ñu daal boobatoo dana signé équipe boobu di Chelsea ñu bu mag ci réew mu Angleterre ñu ko fay ñaanal succès ñu jeexale ci wàllu bitim réew France démb am seen championnat amoon na classico bu mag a mag jongante bu mag diggante Marseille ak au Paris Saint Germain match bu am solo lool lu neex a neex wante bañ nee ba ca cappaandawu la Marseille moo sàcc ndam la ci Paris Saint Germain ci benn bal ci dara di fàttali nag Marseille gën na am ci ndam ci Paris Saint Germain depuis juróom-ñetti at jërëjëf ci dëkk.